gis mu teew ci jotaay bi fii benn di ñeet bii moo lay tax bokk ci wàllu deret wala xalitoo wala dëkk loolu boobu ko génnee ci jotaay bi kenn bi des benn bokk nga la jogoon ci wàllu deret wala dëkk ak moom wala mu nekk sa xale ñoo ñoo bi ngir ñaanal ko ñaanal way joom moo ko leen ne woon nag rajo moo ñu doon dajale fii ñi ñaanal way joom bu góor rajo bu bakkar jàllo alquran nga tax de al jasawu lislam ci bel islam man amila salihan fa li nafsi wa man asa fa alayha lu baax loolu mu lebaloon way joom mu bëgg a dafe maa ngi xool jotaay bi su gerte rafet bi alaa jogal bi dund dara foog naa ne su ma ko waxee dinañ ma ko nangu jotaay bii su gerte rafet bi alaa jogal fekkee ma ne dama wàññeeku loolu la pël dare moo ko waram àdd bu dëkk moo ko waram yéen a ngi leen waxoon na ne sallallahu alayhi wa sallam al diinu yabdawu qariban wa sayaudu qariba touba lil qoraba ñu ne ko yan ñu qoraba yi mu ne mooy suñu ay nit ñoo xam ne yàlla nga ko leen takkee ñi at la yàlla tax mooy mbooloo gi de ñaar ñu ànd wala mbooloo mu ànd de yàlla tax benn ñoom ñaar yëpp ñu ànd def lu mel ni alaaji jaasaale bi ñu jokk ci jotaay bi rek ak alaaji obak jàmlo ñoo tax ñu ngi fii ñaar ñoo xam ne nag dañ fasantoo te yàlla tax dama ne benn ñoom ñaar yëpp ñu ànd def wala kenn rek bàyyi ci kenn